يطبطب ودلع يقول انا اتغيرت عليه انا زعل. ana ñu bëgg am koor gi neex ana ñu bëgg am ndogu bu neex Dia éleveur ñëw na ngir yombalal leen ci lépp loo xamante ne moom ngeen bëgg jëfandiku ci koor gi waaw Dia éleveur nag mbokk yi dañuy jaay ay ginaar ñu defar ba pare ak ginaar yi nga xamante ne entier waaw dañuy jaay xar jaay lekk jaay pitax jaay ay nen waaw Dia éleveur nag mbokk yi képp koo xamante ne nag bëgg nga sa ndogu neex dama ci ñoom ñu ngi fan Sangalkam ci Dakar soo bëggee am lu leex da ngay woote ci 70 639 61 63 70 639 61 63 Dia éleveur daal mbokk yi fii ci Sénégal ñun ñu ci taxaw waaye nag livraison nag fépp ci Dakar bu wootee rek ñu livré la kon nag gaaw la ngeen def seen commande balaa muy jeex. أطبطب ودلع يقول انا اتغيرت. ci weeru koor mu sell mii seen meewu Dano moo leen di jox ca waxtu bi ngeen di yittewoo saay su nekk Dano meewu nag piir la bu sell far te bëri ferñeent di leen di gunge ci seen ay ndogu ak seeni sukkaru koor Ramadan Mubarak ak meewu Dano. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah salallahu alayhi wa sallam mbokki julli asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu suñ kilifa diine yi nuyu kilifa aada yi di leen ñaanal ñoom ñëpp gudd fan wér gu yaram si barki nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat ak yéen suñu émission à tanwir di émission leeral ba nga xamante ni mooy leeral lépp lu lënti woon incha allah danañ ko leeral fii si Jamil TV di jaajëfal suñu abonné yi bu baax a baax ñu ànd seeg suñu loxo càmmuñ oustaz Ibrahima Dieng oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar bàyyi la nga nuyu mbokk yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu al oustaz Ababacar Sakho ñu ngi lay delloo nuyoo bi ak ziar bi bu baax a baax a baax comme ni nga ko waxee di delloo nuyoo bi ak ziar bi mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen i yitte di ñuy suivre ñoom tamit ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziara waaye di sant yàlla ci xéewal bi nga xam ne yàlla wërsëgalal ñu ba ñu dundaat ba fekkeewaat weer bii nga xam ne mooy weer bu màgg di weeru koor di weer boo xam ne weeru ngëneel la waaye weer yi ngëneel la ci nekk kenn xamul ni mu toll kon wa ala kulli xaalin ñu ngi ci profité di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq te di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu mu néew ak mu bëri yàlla na ko yàlla nangu waaye lépp loo xam ne jum nañ ko ci yàlla nañ ko yàlla jéggal di nuyu al oustaz Salih Dia di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla defal ko tawfiq ak xaaji Moustapha ak yow tamit ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara al oustaz macha allah waaleykum salaam wa rahmatullah oustaz Ibrahima tey na ñu ngi si biir weeru koor am na yenn émission yi nga xamante ni yi passé avant weeru koor bi waroon nañ ko mën a préparer ñu waroon ci mën a def ay thèmes yu bëree bëri mais amaana yitte yi ak programme bi ni mu demee la woon oustaz tey nag am nañ fi ay laaj yi nga xamante ni jëm na ci wàllu weeru koor comme que ñu ngi ci weer bu tedd weer bu mel ni weeru jullit weeru ndam weeru jéggalaate ak weeru baalaate moo taxu ñu bëggoon xam ana lan mooy programme weeru koor ana fan la wàccee ak naka la wàccee ak kañ la wàcce waaleykum salaam wa rahmatullah marratan saaniyan al oustaz question bi nga laajte am na solo danañu sawar lool tontu ko ndaxte question la boo xam ne njëriñ la pour man waaye njëriñ la pour yow waaye njëriñ la pour mbokku sénégalais ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ak ñu ci bitim réew ñu ngi suivre duñu seetaan seeni njëriñ la wa ala kulli xaalin weeru koor yàlla ko farataal ci jaamam yi si jaam yëpp ci jaam yëpp comme ni nga xam ne noonu la jëlee julli ak yeneen yudud yooyu ci arkaanul islaam yi farataal ko ci ñoom waaye mu jël weeru koor farataal ko ci ñun ndaxte ñun ñëpp war nañoo xam weeru koor dafa doon loo xam ne lu jafe la ndaxte nit koo xam ne da ngay xëy journée bi yëpp lekkoo naanoo yenn yoo xamante ni bakkan da koo bëgg muy xeetu bànneexi lépp nga pine ci sa bopp nga dëdd ko loolu nekkul lu yombul dëgg la moo tax borom bi subhaanahu wa taala bu mu koy farataal ci jullit ñi fekk na jullit ñi nga xam ne jot nañoo adopté wu ci diine ji fekk na seeni imaan tàmbali dëgër lool am na ñoo xam ne seen imaan dëgër na lool maanaam seen ngëm-ngëm dëgër na ndaxte ku ngëm-ngëmam dëgërul boo ñëwee ne ko journée lëmb da ngay bàyyi lekk bàyyi naan day jafe surtout suñu mbokk séeréer yi waaw rawatina bu doonee séeréer waaw kon nag bu ñu yàlla dimbalee
bi nga xam ne mu ngi koy ñëw di ko farataal fekk na diine saxaaba yi ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci gannaaw sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp fekkoon ne seen diine tàmbalee dëgër lool dëgër macha moo allah tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam lii nga xam ne moom la ñuy wax weeru koor bi ñu nekk wàccul màkk wàccul màkka déedéet kon fu mu wàcc weeru koor wàccul màkk ndaxte bu wàccoon màkka ndaxte jullit ñi ba ñu nekkee màkka fekk na ñoom ñëpp daanaka ñu ci ëpp ay débutant lañ law débutant bi maanaam maanaam dañoo doog a dugg ci diine ay gan lañ ci lislaam ay gan lañ ci lislaam bëri na ci ñoom ku doog a dugg ci lislaam nag boo fexee ne ko journée bi doo ci lekk journée lëmb bi nga xam ne doo ci doon def yenn jaamu yàlla yi ñu ne da nga ciy julli juróom nga julli suba yeewu fajar julli tisbaar julli takkusaan julli timis julli gee yooyu nga teg ko jullit ba pare wëlbatiku loolu métti na naam waaye nga wëlbatiku ne ko yàlla mu ngi wàccee ci yéen loo xam ne da leen di teree lekk bëccëg bi yëpp da leen teree naan bëccëg bi yëpp tere leen a bànneexu seeni soxna bëccëg bi yëpp loolu xam nga ne ku diineem dëgërul mënul ko dékku mënoo ko dékku moo tax lu ñuy wax ne weeru koor wàccut fi nga xam ne moo di makkatul mukarrama mu ngi wàcci dëkk boobu ñuy tuddee yasriba wàccul màkka yasriba boo bëggee xam lan mooy yasrib and lan mooy yasrib mooy madinatul munawwara avant yonent bi sallallahu alayhi wasallam di fay ñëw ci la tuddoon yasrib avant mu fay ñëw la avant tuddoon mu fay yasrib ñëw kon bu mu fa ñëwee madinatul munawwara la tudd dañ ko changé léegi ci madinatul munawwara tudd gi mu tudd madinatul munawwara kon koor bi muy wàcc mu ngi fekk madinatul munawwara tudd toon yasrib mu ngi tuddoon madinatul munawwara ndaxte mu ngi wàcc ci ñaareelu at ca gàddaay ba ca gàddaay ba bu ñu gàddaayee premier at ñaareelu at ci la weeru koor wàcc kon xam nañ weeru koor ci ban dëkk la wàcc te mooy madinatul munawwara waaye xam nañ weeru koor ci ban at la wàcc mooy atum ñaareel ca gàddaay ba kon loolu yaakaar naa leer na mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen yitte di ñuy siiwul ala kulli xaalin macha allah oustaz Ibrahima tontu bi leer na nañ wax nga ñu ana fan la wàccee ak kañ la wàccee ak naka la wàccee macha allah léegi beneen bi laaj mooy bu nga xamante ni ana weeru koor kan la war oustaz parce que am naa fi laaj boo xam ne moom ndax dañuy laajte ndax ku amul xel maanaam ngeen baal ma ci kàddu bi dof ndax war na woor ak kan la weeru koor war waaw weeru koor daal boo bëggee noppalu ci gàttal mën naa laa wax ne ñaar la war wala kenn la war ñaar wala kenn wala ñett bàyyil ma defal la ko ñaar rek ne ñaar yii la war ku ci njëkk mooy ki nga xam ne jullit la awol mooy jullit na nga nekk jullit ba pare ba pare ku dul jullit weeru koor waru ko donte weeru koor mboolem yonent yi jiitu woon bëri na ci ñoom ñoo xam ne yàlla wàccoo woon na ci ñoom koor dañ doon woor ndaxte boo xoolee yàlla bu muy wax ci aaya bi kutiba alaykumu siyam lu mu ci teg kama kutiba ala alladina min qablikum kon ña jiitu woon yàlla farataaloon na ci ñoom koor waaye bokkut ak ni mu ko farataalee ci ñun ñoom si xeeti sallallahu alayhi wa sallam bokkuñ ndaxte ñoom am na ñoo xam ne ci weer bi ñetti fan lañ doon woor ci weer bu nekk ñu woor fi ñetti fan loolu nekkoon seeni koor te ñoom seen koor da doon dem ba gee da doon dem ba guddi gi xaw a sori tuddi ñu doog a dog sa lu metti woon na de kon moo tax ñooñu koor ñu ngi doon woor waaye niñ koy wooree nii yàlla jagleel ñu weer loolu amutoon léegi koor ki nga xam ne moom la war moom laa la wax léegi ci gàttal ci tënk mooy jullit bu si njëkk na nga nekk jullit mooy jullit bu ñaareel bi mooy nga mesure nekk muskallaf mooy ku mat muskallaf nag nu ko borom téere yi waxee woon wa kullu taklifin bi sharti al aqli ma al buluqi bi dammi aw hamlin aw bi maniyin aw bi inbati sha'r aw bi 18 hawla zahar macha allah maanaam nee na ku ñu togg jëf maanaam ku mesure mooy togg jëf waaw ku mesure mooy kan ana kan mooy ku mesure maanaam
maanaam ki nga xam ne mooy ku mesure ki ñuy wax ne koor war na ko wala julli war na ko wala azaka war na ko wala nangam ak nangam war na ko. à peu près ay atam. première. ca la jiitu ci mandargay luy war na diw mesure na. première. lu ñuy njëkk a saytu ci moom. mooy xel. xel muy góor di jigéen. muy góor muy jigéen. mooy bi chartil aqli. dañuy chartal ci moom. mu am xel. maanaam dañuy vérifier ndax xel mi normal. ndax xel mi normal na wala normalul xam nga dof moom. kenn du ko wax ne bàyyil lekk bàyyil nan. moo tax. kon Oustaz ki mu njëkk a war yow tontuwaale nga question bi. moom laa la wax. dama koy tënk ci bayti Ibnu Asir ci lu gàtt. macha allah. bu ci njëkk. mooy ku am xel. bu chartil aqli. bu ñaareel bi. mooy maal buluuqi. mooy dafay mesure. day mesure maanaam. léegi nan la ñuy xamee mesure. gis nit ki di dem rek nooy xamee maanaam yow jur nga sa doom. am na ñaari at ñetti at dem ba mesure nooy xamee ne mesure. nan ngay xamee ne mesure. bonne question la ñuy wax. waaw. bonne question. bonne question. mooy fekkee ci jigéen. wala fekkee ci góor. mooy première lu ci jiitu. mooy mu sax karaw fu mu baaxoo wotoo na sax karaw. bi maanaam. moom maanaam mu am karaw poqotaan. wala sikkiñ wala mu am karaw naq. naq. ñaari yii. muy karaw poqotaan. nit moom dana mesure te du am karaw sikkin. dëgg la. dégg nga. léegi. ñaar yooyu da caa bokk ci signe. yi nga xam ne concerné na góor. waaye concerné na jigéen. maanaam ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk atte. ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk atte boobu. karaw naq. wala karaw poqotaan. Moussa dogguma la sax kon war na waajur bi di vérifier. war na mu koy vérifier. war na mu koy vérifier. léegi fekkee jigéen la. ñu ngi koy xamee ci beneen signe. mooy bi dammi bu bokkut ak bu ñu xamee bu góor bi. bu ñu xamee bu góor mooy bi dammi mooy muy gis mbaax. muy gis mbaax. mooy muy gis deret chaque mois. macha allah. ndaxte loolu moom yaakaar naa yaay yi. yomb na pour ñu xam ko ci seen njaboot. ndaxte am na loo xamante ni. bu aada wut di ñëw ci moom. saa yi ñëwee ci moom am na nu mu koy def. dina def signe ci moom. dafay def signe ci moom. signe bi wane ne am na lu nekk ci moom. am na lu nekk ci moom. moo tax bokk na ci mandarga yi. mooy bi dammi. bi dammi mooy deret. mooy deret. beneen bu ci topp ci signe bu ñuy xamee ne jigéen mesure na wala mesureul. mooy mu jël biir. mu jël biir maanaam mu ëmb. mooy mu ëmb. mooy ñu may ko borom kër. kon ku mesureul mënul ëmb. déedéet mënul nekk ku mesureul mënoo ëmb. képp koo gis mu jël biir rek. mesure na xamal na mesure na léegi nag ñu bëri dañ koy léegi fuñ koy tënk dale bi nga xam ne nit mënul fa weesu. mesure te gisul yooyu daal. te gisul yooyu. mooy li ñuy wax 18 ans. 18 ans mooy aw bi samaani ashra xawla zahar. mooy 18 ans fukki at ak juróom-ñett 18 ans. mooy dale bi nga xam ne. moo gën a gudd. moo gën a gudd. ci ki nga xam ne mesureut. nit mën na koo manqué am 12 ans. am 15 ans. topp ko noonu balaa muy yegg 18 ans fekk mesure na bu yegg. macha allah. léegi ku mesure kooku. kooku ci boppam. kooku la koor war. léegi nag. yenn saa yi dana am yu ci ñëw. yoo xam ne dana gàllankoor nit yu mel ni ki feebar. ñu ne koor wàcc na ko. falaa doon ñëw sax. comme bu ma la laajee ñi nga xam ne koor war na leen. ñu nga xam ne warul leen laa la doon bëgg a ñëw. ñi nga xam ne. koor warul leen. mooy li ma njëkkee sànq. wax naa ne ku am xel la koor war. am xel waaw. luy contraire bi. ku amul xel naam. wax naa la ku mesure. la koor war. luy contraire bi. ku mesure mooy xale. mais Oustaz taxawal foofu mais. waajur bi am na droit di ci tàggat doomam bu amee 6 ans jàpp 7 ans. maanaam xale bi nga xam ne dafa judd. tàmbalee màgg. nañ la waxee woon ci julli. noonu lañ bëggee nga tàggatee xale bi ci koor. xam nga julli dañ laa wax ne xale bi bu amee juróom-ñaari at. dëgg la. del koy raay. del koy masla di ko tàpp. di ko neexal. bu jaree sax nga ne ko kay julli ma jëndal la tàngal. waaye nag bu jullee jëndal ko tàngal. parce que wax nga ko ko ba pare boo ko defalul rek. yaa ngi jëmbat ci biir xolu xale bi. wax lu dul fenn. dëgg macha allah. te boobaa bu ko màggaalee rek mën na doon problème. ndeysaan. kon Oustaz dogguma la sax parce que ñun fi daara ji fële. Oustaz Amadou Sakho day faral di def xale bi bu defee dara sax. maanaam bu defee bêtise bu tooñee wala mu def loo xam ne. lu def lu wul la daal.
bu ñëwee su la laajee boo ne ko maa ko def rek yaa ko def boo ne waaw moom dalay jégal wala loolu mais moom boo fenee boo ne defuma ko wala affaire yooyu noonu wala ngay jéem a lay loolu moo baax dalay jaral ko mu pine la yow gis nga loolu moo baax waaw mais bu accepté maa ko def loolu xale bi boobaa dafay dem ba da nga koy tàggat muy wax dëgg waaw si wax dëgg mooy bu ci jaree sax mu dee ci wala ñu dóor ko ci waaye bakkanam moom bakkanam jaralul ko mukk pour mu bañ a wax dëgg macha allah kon daal léegi ta xale bi boo ko diggee tàngal bu jullee jëndal ko da tàngal nga koy jëndal tàngal naam xam nga boobu juróom-ñaari at la am bu amee fukki at nag dañ laa wax ne bu julliwul jëlal benn buum benn sagar nga tooyal ko bàccal ko tuuti waaw loolu kenn di dóor ok mooy xanaa noonu loolu da nga koy ndaxte xale waruñ ko dóor boo xam ne dafay marqué ci da nga koy bàccal ci sagar bu tooy bi si sagar bu tooy bi ngir won ko ne boo respecté wul waay sart bi lii la lii mooy charte bi lii mooy charte bi naam léegi boo xoolee comme li ma wax sànq bu amee fukki at ci lañ koy forcer waaye forcer gi nag ànd ak dóor bu yemamaay comme ni ma la ko waxee sànq maanaam forcé yi neexal forcer neexal nga bañ koo dóor boo xam ne da ngay wax ne daa bañ a julli nga sukkandiku ci ne daa bañ a julli nga rëyal ko ba nga jàpp ko dóor ko ba lor ko maanaam kon neexal boobu moo la war encore ci weeru kooram moo la war ci weeru kooram noonu nga ko ci war a tàggatee kon loolu bokk na ci balaa koor di la war day fekk nga mesure beneen bu ci topp ki nga xam ne waru ko mooy jigéen ji nga xam ne dafa gis mbaax fan yam koy gis fan yooyu koor waru ko moo xam ñett ba ñeent ba juróom moo xam ñetti fan la wala ñeenti fan la wala juróomi fan la wala fukki fan la bu mu ci mën a doon koor waru ko gis nga bu fi forcé naan day woor mën na caa am bàkkaar ndaxte bëgg tiyaaba ba woor ba fekk setoo nga woor ndaxte setoo comme liñ la pine woon ci julli ne la setoo bul julli te julli kenn du ko def te laaboo wax nga ñu ne koor tamit boo setul rawatina ngay jigéen booy gis deret ji génn ci yow fan yooyu doo woor waaye bu koor gi jeexee da nga koy fay mais julli gi doo ko fay duñ ko fay waaye koor gi moom dañ koy fay da nga koy fay macha allah boobu leer na loolu jar na bàyyi xel ak beneen bi nga xam ne musaafir la nag moom waaw ki nga xam ne musaafir la xam nga dañuy wax ne musaafir ban musaafir mooy koo xam ne dafay tukki ba bu ñu tënkoo ñun Sénégal ci mazhab bu ñu gën a tënku mooy mazhabu malikiya waaw parce que booy wax da ngay leeral mooy tukki bi yow si nga tënku mooy tukki bi dafay tënku ci distance boo xam ne war nga mën a wàññi julli fépp fu ñu wàññee julli am nga droit bañ faa woor may nañ la ko fépp fu ñuy wàññee julli fu ñuy wàññee julli nag mooy lu ñuy wax ne 48 kilomètres la te tukki bi day nekk lu ñuy wax ci arab daf'atan wahidatan day nekk benn départ benn arrivé doo dem ne maa ngi départ tey damay jaar nangam fanaan fii yendu misaal su ma doon dem Kaolack waruma jàdd Thiès yendu fa fanaan fa wala jaari Mbuur ak naa def direct ba Kaolack da ngay def direct ba Kaolack ci lañ lay waxee ne da nga war a mën a wàññi li nga xam ne moo di julli léegi nag koor gi tamit da ngay bañ a woor fekkee da ngay tukki distance bu toll noonu ñu teggil la koor ngir lan moo tax ñu lay teggil koor ngir coono gi ngay jànku wante ci tukki bi ndaxte sallallahu alayhi wa sallam moo ne as-safaru qit'atun min al-azabi nee na tukki benn dogit la ci mbugal moo tax coono gi nga ciy am moo tax ñu bëgg di la ko teggil pour mu gën laa noppal Oustaz xam naa technicien mu ngi ñuy signal suñu temps bi léegi mu bëggoon nga ñëwal ñu si ana yan fukki fan weeru koor yu njëkk yi nga xam ne si lay nekk ana yan ngëneel moo ci nekk nga tënkal ñu ko ci benn minute bu gaaw wax xam nga ci fukki fan yu njëkk yi ci koor balaa loolu dama bëggoon a wax li nga xam ne moom la ñuy wax farataay koor dafa am farata bëggoon naa si ñëw mais dama gis loolu rek laay ñëw ñu bàyyi fukki fan yi xam naa ne loolu moo ëpp importance farata bi li nga xam ne mooy farata bi bu ci njëkk mooy yéene bi ana kañ la ñuy yéene bi dañ koy fanaanoo ci guddi gi waroo xëy déedéet yéene boo xëyee yéene boo lekkul naanoo bis boobu da nga koy fay yaa ngi sonal sa bopp waaye tamit boo yéenewul nga xëy woor wala nga xëy nga gis nit ñi koor te nga fàtte woon yéene amoo droit lekk de da ngay woor mais da ngay woor waaye jour boobu da nga koy fay ndaxte yéene bi ndaxte yàlla dañoo jàngal nañu mbir yépp
dafa tënku daanaka ci yéene lépp lu ñuy wut ci yàlla dañ koy jiitalee ci yéene moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ne innamal a'malu mu ne jëf yëpp binniyaati dañ koo taawoog yéene moo ko taaw yéene bi mooy ñu ngi koy waxatee sax car yi mooy cal gi moo téye mbaar bi moo téye mbaar bi kon yéene moom ngay duggee ci koor yéene bi nag ñu ngi koy def guddi boobu mooy première farata bi deuxième bi mooy nga téye sa bopp ci lépp loo xam ne dafay waral dog ci koor mooy wa kaffun anil muftiraati mooy nga fegu ci lépp loo xam ne dalay dogloo ci koor luñ lay wax lekk naan ànd ak say soxna wala nga toog ak ñoom di foog moom yenn saay ba yëg ci bànneex ba am lu génn ci yow yooyu yëpp da nga koy moytu kon dañ lay moytuloo sax nga woor te dëgg sa soxna ci lal yooyu dañ la koy moytuloo ndaxte mën na laa pousser mën na la yóbbee ci loo xam ne mën na jur ci yow kafaara mooy nga woor ñaari weer wala nangam ak nangam loolu mooy farata yi ñaari yooyu kese la kon su ma la déggee ku dugg si biir weeru koor juum def ci lu mel noonu ba leneen fekk la ci kafaara bi mooy la leeral ko kafaara gi mooy jour boobu da nga koy fay da ngay fay jour boobu boo ko fayee da ngay woor ñaari weer lañ lay pine nga woor ko boobu mooy daan bi loolu mooy daan gi léegi farata yi bu jeexee sunna yi li nga xam ne moo jiitu ci sunna yi bu ci njëkk mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee bu ci jiitu mooy xëdd sunna la dañoo bëgg nga xëdd kon léegi ñi nga xam ne dañuy toog naa man du may xëdd affaire yi noonu xëdd dafa baax sunna la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu xëdd ndaxte njëriñ li ci nekk kenn xamul ni mu toll beneen bu ci topp mooy gaaw a dagg taajilul fitri mooy gaaw a dog bu jant bi sooyee rek dogal bul xaar ñu noddu timis ndaxte ñi nga xam ne ñooy ñu jiitu woon wala ñu dul jullit ñi ñooñu ñooy yóbbu seen koor macha allah ba timis gi passé ñun ay julli lañ sallallahu alayhi wasallam nee na bokk na ci sunnaay koor ñiy gaaw a dog beneen bi nga xam ne moo ko ñetteel mu jeex tàkk mooy li nga xamante ni dégg nga mooy kafful lisaani mooy nga téye sa làmmiñ loolu dafa bokk ci sunna la moytu jëw moytu fen moytu wax lu ca yoon nekkul moytu wax loo amul xam-xam làmmiñ dafa garaaw mooy wa kafful lisaani macha allah nga téye sa làmmiñ ci lépp loo xamante ni macha allah yaakaar nga ne yàlla du la ci bindal tiyaaba kon lii mooy sunna yi lii mooy farata yi oustaz xam naa bala ñuy tàggatoo comme ñu ñuy signalé suñu temps bi kii day laaj ci ne ndax yéene bi mun nga wax buñ gisee tey weer bi mun nga yéene benn yoon ne damay woor weer bi yëpp benn yoon wa niyatun wahidatun takfi li kulli sawmin tatabu'u wajibatun nee na benn yéene doy na ci bépp koor goo xam ne woor gi toftale gi dafa war bépp koor goo xam ne amul dog-dog buñ koy woor gi toftale ko dafa war mooy toppalante koor googu benn yéene doy na ci benn yéene su weer bi boo naafile ba pare bala ngay tëdd nga yéene ne damay woor weer bi koor bi yëpp boo yéene damay woor mu yóbbaale koor gi yëpp léegi nag léegi bu la yàlla dogalee ngay jigéen wala nga feebar nga am dog-dog si diggante bi boobu booy tàmbaliwaat da ngay yéenewaat kon macha allah da ngay yéenewaat macha allah technicien bi xam naa tey dinañu poñe oustaz xaabaabal nañ temps bi yëpp macha allah oustaz loolu leer na ñu ngi jaajëfal suñu bokk internet yëpp képp ku nga xam ne am na laaj boo bugg a laaj si sa wàllu jaamu yàlla rek incha allah boo ko laajtee si numéro yooyu di daw suuf écran bi incha allah danañ ko indi fii si table bi oustaz ñëwal ñu si benn par benn si kàttanu yàlla kon oustaz xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo incha allah waaw alhamdulillah al oustaz kana sant yàlla gërëm yàlla gën a gërëmaat yàlla alhamdulilah rabbil alamin julli ci mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla lii nga xam ne yàlla wërsëgalal ñu ba ñu fekkee waat ko yàlla nañ fi jaamu yàlla yu yàlla gërëm amiin ya rabbal alamin te weer bi buy dem yàlla nañu fi bàyyi amiin ya rabbal alamin buy dem yàlla na yóbbaale suñuy jëf yu baax amiin ya rabbal alamin ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon suivre ci Jamil TV comme ni ma ko waxee sànq rek di baalu ñëpp ak macha allah di baalu ñëpp ak ci la ñu wax te waruñ koo wax ci fañ ko waxee ci nañ ko waxee ci la ñu def te teyuñ ko ak la ñu tey macha allah ñëpp ñu ngi leen di jéggalu ñaan yàlla boole defal ñu njéggal
di nuyuwaat ñëpp di ziyaarawaat ñëpp yow tamit ñu ngi lay jéggalu bu baax ndaxte ñooy bokk liggéey dëgg la ndaxte ñii bokk liggéey ala kulli xaalin lor mënul ci ñàkk dëgg la kon loolu bu amee ñu ngi am wàcc suufe nangu parfois nga tardel ma waaw loolu yëpp da ci am moo tax maa ngi lay jéggalu bu baax di ñaan yàlla boole defal ñu jéggal ci barke koor gi koor gi daal balaa jeex yàlla na ci yàlla defar suñuy mbir defar ci mbiru sénégalais yi mbiru mboolem jullit yi koor gi balaa jeex yàlla na yàlla defal ñu tawfiixu yaram ak tawfiixu poos ak tawfiixu lépp loo xam ne lambu na ci àdduna ak lambu na àllaaxira ñu ngi koy ñaan yàlla defal ñu ko ci barke weer bi defal ñu ko ñëpp incha allah mboolem jullit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Ibrahima macha allah oustaz Ibrahima am nañ kontante bu baax di ñaan yàlla yëpp lu mu fi ñaan yàlla ñu ko yàlla nangul amiin ya rabbal di wax amin ya rabbal alamin si ñaan yëpp ñun baal nañ la àq yow nga baal ñu àq di baalu àq mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre guddeeg bëccëg jël seen temps seen alal lépp def ko si site bi ngir dañu dooleel ñu ngi siy jaajëfal ñëpp di ziar ki nga xamante ni mooy Abba Sakho fële sa parcelle yor fa daara alquran tey sax dafa ñëw fii si kër gi ngir ziare si daara ji xale si ànd ak Moutar Dia ñoom ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ay nit ñu baax lañ ay borom xam-xam lañ alquran rek la ñu dund nekk nit ñu baax ñoom ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ziar ñëpp di baalu ñëpp ak kon di leen di dig daje incha allah rabbi teg leen foofu seen baaraan danañ ñëwaat incha allah gën a xuus ak yéen ci koor gi lépp lu nga xam ne lënt na seen wàllu jaamu yàlla seen weeru koor lépp loo xam ne lënt na rek boo ko laajtee incha allah danañ ko indi fii si table bi oustaz leeral ko kon wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. يطبطب ودلع يقول لنا اتغيرت عليه انا زعل ana ñu bëgg am koor gi neex ana ñu bëgg am ndogu bu neex Dia éleveur ñëw na ngir yombalal leen ci lépp loo xamante ni moom ngeen bëgg jëfandiku ci koor gi waaw Dia éleveur nag mbokk yi dañuy jaay ay ginaar yu defar ba pare ak ginaar yi nga xamante ne entier waaw dañuy jaay xar jaay lekk jaay pitax jaay ay nen waaw Dia éleveur nag mbokk yi képp koo xamante ne nag bëgg nga sa ndogu neex dama ci ñoom ñu ngi fan Sangalkam ci Dakar soo bëggee am lu leex da ngay woote ci 70 639 61 63 70 639 61 63 Dia éleveur daal mbokk yi fii ci Sénégal ñoom ñoo ci taxaw waaye nag livraison nag fépp ci Dakar bu wootee rek ñu livré la kon nag gaaw la ngi def seen commande balaa muy jeex.